to the main event. Nembakal misaf. Let's get ready to rumble. Y'all ready for this? Duñ ay ennemi, duñ ay adversaire, ay am di jamm lañ. Parce que tay def na ci sama poste lo xamanteni like munuma ko wona def sama poste nonu nonu ni mu ñëwé ci man. Kon mom sama am di jamm la du suma non quoi. Non, man amul luñuy wax. Contrat lañu signé, contrat moma jëlé Sénégal ba fi. Contrat bobu lay remplir té ku na xam na ni man suma ñëwé pour contrat damay contrat, suma ñëwé pour xex damay xex, suma ñëwé pour yëngal damay yëngal. Dama bayyi lepp ñëw. Signé contrat digënté goor ak goor la yéno bu ci kaw door ci souf tok ci kaw door ba mu bu dé sax baxna dara ga li récréation la donc jëf jël ñom ñu ngi lay déggul tamit langa langam pour tontu ci lolu non man directement la koy abréger buma dé nelaw do ma yé mëno ma tankal té waxon na la ci ay jamono boy nexum ndoxum ki lay tankal bis bo maré nan kan mo lay tankal nga nan bi ngay wax dama la déggu déggluma muso ma wax def li teentiwuma la bude doole malako ko mag nga man xale la kuma lay tuma tuma na tuma yu metti jaar ni delu fama joge won mala man mala bu doole tapet nga wax rek nga fi nek mbele mbele ji dafa bari te li dis du yengo bal mbele mbele ji calm down mbele mbele ji mo lay yengal yengal sa morom ni mbele mbele gi fuma egg mo fa egalé di nga nopi yow ya may nopi lo billah wallahi taala di nga nopi do dara di nga nopi yow yow xam nga li ma sax yow xam nga ni man ak yow from outside la won ba inside yow yow di nga nopi buma la neti di nga nopi ku la upp sud la munuma nopi lo ragal nga li nga li muy def ni bu pend bi wuré du djéggu wut sima waxo lu am billahi wallahi taala bu pend bi wéré du djéggu wut sima billahi bu pend bi wéré cheikh ahmadou bamba khadim rasoul duma ragal kato bu kamera ko ne yeb nak ko ne yeb la lay japp ko ne yeb la lay japp yow so ñewé ci lamb ji def moy toy lamb nga don xaar té du lamb lamb nga don xaar té du lamb affaire bi fight la fight fight taxaw deugal peng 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 affaire bi lool la du question kan ni dañuy wax mala bu dole mais dama la bu dole mais jeuf mag nga bu bisba dina la won ni la mag nga nampo mag nga man jeuf jala ma ngi tok sa ciumukaay man jeuf jala xam nga limu wax bu baax dama nampo 2 ans 2 mois ci nday nampo 2 ans 2 mois ci nak xar bey mew mota dama mandi peaw so beuse mewoy jenn bokuma ak mom barki seigne bamba dama koy duma dama koy jeggi demat ci lenen combat bi depuis yag nako beug nak di laaj jox len ma jeuf jël jox len ma jeuf jël jox len ma jeuf sax laaj nako yow comme jox nañ mako nak ha affaire bi mom xam nga yeen xam ngeen ni bay bal bi fim toll ni dans 2 mois ci ginnaw fim toll ni changer na ban 2 mois yow nga nekku ci dara barki sa yahi mo feuna billah wallahi mag nga barki serigne bamba doomu duma yow mag nga mag nga yow do dara li rek nga man tapet nga li nga man tapet nga tapet nga yow khalis moñu bolé fo jëm loy daw khalis moñu bolé do dara tapet di sop kon mbok sol fay inshallah nañ bëggal sénégalais yi ak sport et puis voilà no inshallah lundi prochain lañ jox date bi and it's for soul fight all right na mbaxal mi saf to the main event.